tey daal saa waay daa mel waaw ni ñàkk nañ ko de. waaw tey daal dafa mel ni mu ngi noonu saa sans plus tarder ñu dugg ci waxtaan wi dooree ko nag ak sortie bi nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye démb amal na ko fan yi nag gisoon nañ ku mel ni Adjuma Sow génn wax ay militant 25e heure am na sax tontu bu mu ko tontu woon waaye démb dafa mel ni jël na wàllam moom ko kee di Adjuma Sow fàttali na ko bi mu demee Canada ak yenn ci mbir yoo xam ne peut-être nee na su génnee wala na génn tontu rek bu génnee mu wax. seen baara kay xam nga ñoom dañu war a tey xam nga lu tax ñu war a tey mooy ay nit bu ñu nekkee ci dëkk ñu leen di marginaliser parce que Sénégal la kaay mu wax la tubaab bi noonu la ko tege woon parce que pour nga xam li xew nii li tax genre Adjuma Sow yi ak yenn soi-disant intellectuel du ñëpp bari na intellectuel yoo xam ne maanaam dañ nañu complexe tey jii yaa ngi gis leneen luy ñëw lu dindi loolu yëpp ak isbu tarxiya yi ni nga xamee ne noonu lañ ñëwee ak ñu baree bare wala nga dem ci mustarsidiina yi wala mustarsidaat yi ñooyu nga xam ne loolu dañ la wan ne la intellectuel du ci loolu te loolu teeloon naa annoncé de wala nga dem fu mel ni wilaya wala yu baree bari nga gis ko waaye ñoom xam nga tubaab bi mu ñëwee ci Sénégal ba noot ñu ginnaaw bu muy ñu coloniser ba jox ñu indépendance boobu nag aw tur la maanaam dafa mujj woy di ñu coloniser ci ay xel parce que dafa dëpp mbir yi ba mu juunu ni ko Cheikh Anta Diop doon waxee nga xam ne fi mu njëkkee sax muy les 4 communes xamal ne man Bamba dugg naa ci benn car rapide am ñaari mag yuy béjjanti maanaam daanaka ba yegg ci xuloo kenn ki di lan la mujj di ko xeebe naan ko man citoyen français laa woon boo xam ne fii laa dëkk commune sàngam 4 communes yi jarul may tudd yëpp mais bi mu waxee loolu xaw a dominer ki muy xulool genre naxa wala nangam dama mujj dugg ci boobu maa ngi ambulant maa ngi yor bagage yi ni téye kii ci biir car rapide bi ak yooyu ma toog ne ko góor gi mu ne mën a ko man jàpp naa ne gàcce la ci nit ñëw coloniser la ba noppi wëlbati ko wan la ne yaa gën kii ndax yow fii nga dëkkee kee fee la dëkke te alors bi nga xamee ne tubaab bi mi ngi nekk ci Ndar il a fallu que mu jël utiliser ay armes non conventionnelles jëli ay égyptiens ñoom mooy les espèces suñu dal ci ndete yàlla ba mujj yilif leen di doog a jël leneen di ci dolli loolu gàcce la ci ñun dañ na nañu décoloniser mais loolu dafa am ñoo xam ne daf leen a topp ba ndëgg ni maanaam seen disque dur bi daal dafa grillé nanguwuñu kii léegi nag mu amaat leneen loo xam ne xolub kiñaan la yow mbir mi man damaa respecté ñi nga xam ne ñoo sañ ci Pastef wala ñoo ko defandoo ak Ousmane Sonko donte ne moom tey mënoo koo boole ci 20 yi première yi wala bu cay bokk it dana ma jaaxal mën naa nekk waaye 10 premières yi moom bokk ci nga xam ne am na lu ñu jëloon jox ko muy communication Cheikh Bara mi ngi koy wax démb li El Malick yoroon avant El Malick di ñëw kii moo ko yoroon xam nga moom ni Cheikh Bara def noonu la El Malick def El Malick taxaw temm la bokkoo élection 2012 yi bi mu jeexee ba gars yi teg 2014 bari nañu ko jiitu woon tey xaj na ci parti bi loolu sax da nga ko ciy gisaale ci yooyu mais bi mu ñëwee def ci fulla ak fayda na mu doon communiquer ci taxaw temm ñu soxla loolu ñu jël ko jox ko la Adjuma yoroon te demul fenn daanaka kenn xamu ko ñu jox ko kii évolution di am waa léegi yow dañoo dem ba benn jamono juddu ngeen àndante mbir di ko jaay am ñu ko gëm ñoo xam ne ni jar na bi ñu demee ba 2017 plus fort reste ngeen demee plus maanaam boo jógee Pastef 2017 ci la les mouvements hip hopeur rappeurs yi même ñi ñuy wax ibaadu yi ak yooyu parce que kenn ku nekk da benn mbir bu jógee da nga gis noo ciy gisee sa bopp ay nit tamit di leen diaboliser commencé wax naan parti ibaadu la nangam di wax loolu sax ca la leen loolu toppee mais bi ñu demee ba 2019 man ku mel ni man bi mu waxee dama ne ko déet Cheikh Bara Ndiaye mënoo ko def 25e heure peut-être que da nga koy def 19e heure quand même wala 20e mais saa wolof tamit ku mel ni moom man 18e heure nga ma mën a def parce que man boobu man dès le parrainage bi ñu amee man sama première vote maa ngi ko def ci Sonko jarul may ñëw ci mbir yi ñooñu dem ci mbir mi ñu fekkante waa mais biñ ñëwee ba 2020 ñu commencé dugal benn conspiration pourtant bu amee ku njëkk a daj dara Ousmane Sonko la moom mi raje bu amee ku njëkk a daj dara Mariama Sarr la moom mi nga xam ne moom la ñu faat ak yooyu
yow faataluñ la kenn blessé woo xañu la dara yow bi coow li di bari nga xam ne kenn ku nekk waaw doom ja nga jur ñu ne daa peste yow nga daw doom ji bi nga dawee doom ji am jigéen goo xam ne wala waajoo xam ne ñëw na dajeek doom ji yor ko yóbbu këram nengal jox kii wutal ko garab faj ko taxaw di ko défendre ku ko xas mu jàkkaarloog yow kooku sax ci défendre doom jooju yow biñ koy def da nga fee wàcc doom ji te sa texte ba mi ngi fii di nelaw soxlaatut bi ngay dem foo jaar dem ba dem Canada garaawut ku mel ni Baro mi comme ni ko Cheikh Bara waxee xam nga bi faneel bi benaan moom am na foo xam ne yegguma fa woon ma nga woon kër sëriñam def ci ay jure xam nañ dañoo xamante xam nga Pastef yàlla dafa dogal dafa am parti yoo xam ne nit ñi dañ leen a xam parce que parti bi dafa am jaar-jaar parce que nag ki jiite parti bi moo tax nit ñi yittewoo xam parti boobu waa léegi yow nga dem jamono boobu ay nit jël risque doom jooju nga bàyyi daw xam nga tey nit ki mi ngi mel ni rek ñu dàqe la nga ànd ak sa jabar kii nu mu tuddati Bamba agresseur bi ne nii rek nga daal ne yaa daal di daw dem tollu fële am na koo xam ne moom bu àndeek njabootam wala nangam boo nee yaa day taxaw jéngoog yow nga ray ko njabootam mucc moo koy gënal moom bàyyi njaboot gi ñu daw moom mu jéngu ñu ray ko moo ko gënal mais boo ñàkkee jom soo nekkee ci xat-xat maa da ba wax na ko dañoo ragal nattu waaye bonut jafe-jafe baax na ab diir bañ a yàgg si biiri nattu ci ngay ràññee ñi la bëgg ak ñi la nangam léegi nag Pastef yàlla teg ko nattu ci biir jafe-jafe yi ay gor nekk ci biir Sénégal fii ñëw bokkuñu woon ci parti bi xoolal Cheikh Bara même liñ koy tegal dans un premier temps booba ñu ngi xelam koom la Cheikh Bara il est pas obligé bëgg Ousmane Sonko wala Saa Wolof wala keneen ak keneen waaw man bokkoon naa xam nga man bi may nekk karimis boobu maa ngi woon xelam koom la pourtant Cheikh Bara dañ daan wax mën naa ne man maa njëkk a jékki-jékki sax commencé naan li ñuy teg Ousmane Sonko jaaduwut nangam ak yooyu booba sax waxaguñu wax yi nangam di wax Ousmane Sonko ni muy dëggalee boppam ni muy ni mu naan ma jël ma ci suuf naan ma Abdallah boobu Abdoulaat la ma daan wooye naan ma jàppal boobu ci affaire Karim la ma doon wax nii de waa léegi bi ñu xëyee coowal li xewoon am Cheikh Bara toog ak ñoo xam ne ay maanaam nekk ci groupe boobu xelam koom la ak ñoo xam ne dañuy défendre Sonko comme ni mu leen daan tooñe ak yooyu naan leen yéen pourtant lii lu yomba layal la mën naa koo layal waaw mais ak ni ñuy waxe layal mooy défendre nit rek parce que da ngay jël baati wolof yi moom la ñuy ñaawal ak yu demee tey moom la ñu andi naan dañ koy vaar waaye léegi kooku dema dem ba xam ci coow lay mujj xam ne kii dañ koo tooñ googu ñu ko tooñ tax mu taxawu parteem ba mujj jaral ko bii Cheikh Bara mënoon naa dee Cheikh Bara tey moom la Ousmane Sonko mën a taxaw ne tëj nañ ma mu ne tëj nañ ma ñu ne bi ñu ma tëjee xiifal naa mu ne xiifal naa pourtant am na kuñ tëjoon de ku ñu fa jiitoon te xiifalul de bi gaa yi xiifal ma ngay dóor ay ceebu jënam ak ay nangam yooyu yëpp garaawul mais problème mooy boo demee bay jéem a attaquer nit surtout di ko traiter de charlatan loolu sax complexe la yow médecin chinois bi am ay garab cosaan tubaab bi yor ay garab xanaa dañ koo industrialiser képp ñu ngi nii garabu tuberculose Sénégal trouvé na ko ñoom ñii di wax naan ay cadre lañ kan moo ko ci vulgariser loolu di ndam garabu tuberculose mi ngi nii nu Sénégalais yi def ba trouvé ko ci àdduna bi ñoo ko trouvé luñ sukkandiku xam nga mais boo doonee complexe commencé jël nit ki di ko wax aw laa ilaha illallah déet motali rek garaaw loolu kon baax na kii ngay xaw nañoo duma moo tax fii yow dama tiit kii moom bay boo gaa yi takk seen dënn yi ba lañ koy gis xam nga léegi ci yu demee noonu am ba pare gis nga li wolof di wax baadoola du jub gàcce te yeggu ci nit ñi dañuy xam suturaal la ngay génn di joxe leçon de morale di jaay réew xam nga man bu mu traité loolu bi ma koy déglu ba pare dama tiit dama ne mais kii fuy na maanaam kii ci lan la mën a jaayee nit dara yow safoo xorom soof nga localité ba nga nekk maanaam daa mel ni lu dagg morom ja lay fekk yow gañewoo te na dem ba na dem somon xool boo yaa nga taxaw di ko xaar des pieds fermes li yëpp moo ci dugal boppam
kon bu nit ñi ñëwee ba mbir yi sotti ñun dañ leen di sant ñoom ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekkoon ci parti bi di ko doxal ba mu yegsi mais bi ñu yegsee ni ñu dugg ci ñun bi ñuy dugg booba dara xewagut te ba ñuy dugg dañoo fekk parti bu nekk ci njàqare ku ne di ko daw gor ña dem gori parti ba képp ñoo des léegi yow nga ñëw jël Mimi Touré di ko liggéeyloo ba pare di wax waxu militant 5e heure yow xajalal alaaji mu jàll Pape voilà ngay ñëw naan leen di leen traité de militant 25e heure ak mën a kàcc kon Bamba lii la yàlla dogal li Cheikh Bara wax Cheikh Bara defut lu may défendre boppam waaye maa ngi ñaan Cheikh Bara nag mu xam ne sëy booba doom da caa judd waaw nañu yemale mbir yi ci bàyyi ci ñun rek te moytu doom yeeg bàyyi yeeg maam yeeg yooyu arme non conventionnelle la xam nga jarut laaj doonte na nag. c'est ça gis nañ ko ci bi mu waxal may dafay ça veut dire que comme xeexu mbedd la rek maanaam lu ma la xamal rek naa ko wax en fait. li may mën a xam nga daf ci am loo xam ne dafa concerner Sénégal. da ci am loo xam ne passeport diplomatique bi ñu ko wax wala leneen ak leneen loolu dafa concerner Sénégal attention tamit nit tamit mënoo ko man Cheikh Bara duma ko kii dama wax ne na ci xool jabaru waa ji ak doomam parce que doom da cee nangam mais bu ko ci xool tamit tooñul kenn moom lañ tooñ man du ma ne nit dañ laa tooñ dañ laa dóor nii ngay fayoo damaa ñaan rek loolu ñaan la de waaw man sama bopp en tant que Saa Wolof man du ma yegg ci doom ak nangam yooyu te nag wax dëgg yàlla il a intérêt mu noppi parce que xam naa ci dara démb maa ngi dégg sama waa ji moom it commencé daa toj kaas yi xam li doy waar mooy patriote yi dañoo baax maam dañ lay xamal dara sax ne naaj ne pat yow nga jóg ba feek demoo ba di leen jéem a toroxal wala di leen wuli pande duñ ko génne te buñ génnee yow li ñuy génne du xaj ci yow ñoo la ëpp gaa yi la gën a xam li ñuy wax te buñ ko tàmbalee di wax ni muy neexee ni muy amee éloquence du bokk ak yow ni nga koy waxee léegi après lan la ñuy wax mooy comme barki démb rek benn soxna suma woo naan ma waaw yaa tax ba patriote yi di ma ak ma ne ko mais li nga def du problème dangaa juum mais tamit da nga doon juumloo nit mais bàyyi leen bu di wax seen xalaat ci nit ki wala ci nit ñi su nit ñi yëkkatee benn xalaat wax ko ci yéen ngeen am problème xam nga gars yi dañuy wax démocratie mais ñoom amuñ démocratie patriote leen gën a démocratie Bamba li nit di yàq Ousmane Sonko wala patriote bañ ko daan yàq waa PS tonton Macoute lañ daan génnee di la duma biñ ko daan yàq PDS calon bleu yi dañ daan génn ku wedd laajal Talla Sylla bañ ko daan yàq waa APR Maro di fay génn tey Pastef doone ma d'ailleurs ñoom sax la ñuy dóor ñoom la ñuy rey daa mel ni réew mi jiite maanaam nekkul ne ñoom ñoo nekk au pouvoir tey ñoo gën a am tey nee ñuy def tey Pastef xam nga barki démb yaa ngi dégg ku ñu rey kan la patriote la keneen ak keneen nangam su patriote yi violent wu ñëw mbir mi fekk mi ngi nekk débat di de nekk wax soo ma waxee ma delloo la nangam ak nangam du metti